wante ngeen bàyyi xel gàmmu yàlla yoonam Seex Tijaan ñi bañu tànne Seydi Mbay ñooni Maodo Seex Tijaan ne sa gannaaw mbay seenu doy fekk mbay tër bi Maalik Maodo naa kon te joxoñ daje naa geesu ba am yar bi ci yow lii du la mooy fekk mbay see ko jago démb du tey Maodo ni mbay ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak nit ñi am yaa ma ci doy mbay si ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak nit ñi am yaa ma ci doy Maodo lemmi jal baab addiyal mbay Seydu Nooro ngi taxaw moo ko xeeb mbay xalifa Maodo ëllëg looy defu la mu ni xawma ko de am nga yone maa ko nettali ca kaw la Seex mi lu doy ku ko am nga yoneen am Maodo am Seex mi nu doy Maodo lemmi jal bab addiyal mbay Seydu Nooro ngi taxaw moo ko xeeb mbay xalifa Maodo ëllëg looy def lay Maodo woo bay Seydu Nooro lemmi jàlla bem keroog nan ko neen mbay ma ko jox kii addiyaam moo aye tey gaa yi seet leen Maodo Malick na mu tolloo ki mayam ka ko yéemaat ba mu jox koy addiyaam am ka coroy gaa yi kon jëm mujj ci wax Maodo Malick si nga wóolu as nga wóolu mbay la wóolu boo ko xeebee def nga ay ku ko am nga yoneen am Maodo am Seex mi nu doy ku ko am nga yoneen am Maodo am Seex mi nu doy papa yaa di xóot bu yaa di xaw yaa doonu Maodo ki maye papa yaa di xóot bu yaa di xaw yaa doonu Maodo ki maye papa yaa di xóot bu yaa di xaw yaa doonu Maodo